واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكي نيومي سنتان يالله سن بروم تبارك وتعالى julli ci yenenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. dellu di sant sunu yaakaar cheikhul xadim di ñaanal cheikh Muhammadul Muntaqa sun borom bi yàggal ko te wéral ko ba naal yim am ngir liggéeyal ko cheikhul xadim sun borom bi sottal lépp te ñu fekke ko ñun taalibe yi. ñoo ngi ndokkeel ak a ñaanal Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xamee ne moom la sëriñ bi teg ci liggéey bu rëy bii ci loxoom. ñaan suñ borom bi moom it mu dollil ko tawfiq ak taysiir ci liggéey Cheikhul Xadim bu rëy bi. mbokk yi dellu siwaat nañ ci sunu bayaan aljumaa yi nga xamee ne baaxoo nañ di ko xamee fii ci ajjuma gu jot kenn ci mbokk yi ñëw ngir am tomb boo xam ne nii da koy faral di jàllale ak di ko fàttalante. mbokk yi sunu tem tey nag wala sunu tomb bi nga xam ne ci lañ bëgg a leeral muy tomb boo xam ne nii tomb bu mat di dellu si la ci sunu jamono ji, rawatina ci xeeti waxtu yi nga xam ne nit ñi dañ koy sànk te ñu am foo xam ne ni mën nañ ko faa jaare wala mën nañ ko faa bu ñu fa jaare woon yu baree bari dinañ ci am tawfiq. loolu nag moom la ñuy tuddee tudd yàlla wala fàttali ko yàlla, ay ngëneel yi ci am ak sëriñ bi ni mu ko gisee ba dunde ko, waaye ngëneel yi ci am ak it soo ko bëggee def teggin yi nga xamee ne moom ngay làmbool ngir mën ko def. bu nu xoolee ci mbokk yu baree bari dañuy faral di yor kurus di ko yor di am ay baat yoo xam ne nii ña ngi ko cay wax. baat yooyu nag baax na nit ki lépp lu muy def lu ne mu xam xukmu shariya wi ci loolu, maanaam sharia lan la attewoo ci lii muy def nii, muy benn dafay wirdu wala lu muy def. loolu baax na lool mu xam lan la ci xukmu shariya wax. mbokk yi moom wirdu nag wala tudd yàlla wala nees ko mën a tuddee ci ay istighfar ngay def, mooy da ngay jéggalu yàlla wala da ngay julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, wala da ngay tudd yàlla ju kawe ji sax. yi ni mel ndax am na cëslaay bu wér ci alquran ba ñenn ñi nga xamee ne xëy na mën nañoo amu fit lool mën a taxaw ne baaxut wala wérut wala ay bidaa la wala xeet yi demee noonu. loolu nag mbokk yi ci alquran lu am cëslaay la loo xam ne nii sun borom bi tabaraka wa taala moo ko wax ci suratul ahsab ci raqmul aaya bi jëm ci ñett ba ñeent, muy ñetteelub aaya ba. da nga dégg sun borom bi naan yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira. sun borom lan lay wax? jullit ñi da tudd foofu mbooleem ñi ki nga xamee ne ab jullit la kum mën a doon, wax ne na ngeen tudd yàlla sun borom bi tudd gu baree bari nag, dikran kathira la wax. waaye nag wa sabbixuuhu bukratan wa asila, wax na it na ngeen ko sàbbal, na ngeen sàbbal sun borom bi tabaraka wa taala suba la wala ngoon lu mu man di doon. loolu na nga koy faral di def. bu fekkoon ne yem nañ ci aaya boobu rek mu nekk adilla qat'iyya, mooy mu nekk tegtal boo xam ne nii tegtal bu wér la ci mboolem tegtal yi ñuy tegtaloo ci masaadiru sharia, mooy ci jëlekaay yi ñuy jëlee ci sharia, dinañ ca mën a tegtaloo ci ne kon kat nit ki yor gi muy yor kurus wala tudd gi muy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala
loolu lu am tegtal la ci li ñuy tuddee shariatul islamiyya. sun boroom wax na it ne fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, wax ne na ngeen ma fàttaliku man yàlla ma leen di fàttali, képp ku ma fàttaliku man yàlla dinaa ko fàttali. loola it adilla la ab tegtal la bu wér ci ne ndekete doomu aadama bi war na saa su nekk muy bàyyee xel ci digganteem ak sun borom bi tabaraka wa taala di ko fàttaliku. loolu dina waral sun borom bi tabaraka wa taala di ko fàttali ba sun borom sax moom moo wax ne nañu koy sàbbaal di ko tudd guddi ak bëccëg, fajar ak maanaam bu jant bi sowoo bu jant bi sowee. moo tax muy wax ci beneen makaan bu muy wax naan wasabbih bihamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla xurubiha. naka noonu it am na fu muy wax ne dee leen ma sàbbal man yàlla sun borom bi ngoon wala suba, fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. yooyu kan mbokk yi ay mbir la yoo xam ne nii wala ay adilla la yoo xam ne nii ay tegtal la yu wér ci ne kat nit ki war na saa su nekk muy bàyyee xel ci digganteem ak sun borom bi, te loolu war na ko suba war na ko ngoon. war na suba gi muy bàyyee xel yàlla sun borom bi di ko tudd lu baree bari, waaye ngoon gi it war na it muy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala lu baree bari. loola it ahadis nabawiya ay maanaam xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rod na ci yu baree bari yoo xam ne ni it sun borom bi wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñuy wax lu mel noonu ngir ñu ci bàyyee xel. wax na sax ne képp koo xam ne nii mi ngi wax baatu maanaam di tudd yàlla, di wax ne amul benn buur bu dul yàlla, nga xam ne day wax màggaayug yàlla gi, kooku moom na xam ne day dugg àjjana. man qaala laa ilaha illa allah daxala al janna. kon amul kenn ci ñun ko am sañ-sañu mën a taxaw wax ci ne kat mbooleem li ñuy jël di ko def mooy azkar yi ñuy faral di def, loolu kat lu sharia dàq la, te bu boobaa boo ko waxee it amul fenn foo xam ne nii fa nga ko mën a teg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fonkoon ko lool, daan ko defal boppam, nga xam ne wax nañ ne amul benn bis boo xam ne nii wéy na te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daawut jéggalu yàlla sun borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit nag daawut tudd yàlla, daawut sàbbal yàlla, daawut sant yàlla. moo tax ci li ñuy tuddee albaqiyatu salihat nga xam ne nit ki saa yu jullee farata ba pare war na di ci bàyyee xel di ko def, nga xam ne xadis la boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi, nga xam ne da ngay wax subhanallah, bu jeexee nga teg ca walhamdulillah, bu jeexee nga teg ca wallahu akbar. nga xam ne ay baat la yoo xam ne nii nit ki war na saa su nekk saa yu jullee mu di ko def, te benn bu nekk mu di ko def fanweer ak ñett comme ni ko xadis ba indee woon. yii nag ku koy def ku ne mbokk yi am na ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne ne dina ko dikkal, dina ko indil. waaye bala booba nag cheikhul xadim radiallahu anhu da cee wax ci ay bërëb yu baree bari di ci soññe ci mbooleem murid yi, mbooleem koo xam ne ni dafa wax ne sëriñ bi la wóolu, moom la yaakaar, moom la teg ci digganteem ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama. war nay bàyyee xel bu baax a baax xeet yooyu, yoru kurus wala boo munta yoru kurus nga di ko def ci say loxo, waaye daal fexe ba suba wala ngoon na nga fexe ba di tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala. bu noppi nag yor loo xam ne ni mooy sag wirdu. sëriñ bi nag waxoon ne wirdul maxuuz, wirdu wi nga xamee ne moom sëriñ bi mi ngi ko jëlee bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox mubasharatan, mu jël ko di ko jox mboolem murid yi nga xamee ne yaakaar nañ ko. cheikhul xadim radiallahu anhu ca masalikul jinaan soo fa yeggee dafa am buntu boo xam ne nii da ko jagleel wirdu, wala sax am na buntu boo xam ne nii bi mu ca jàllee it mu am beneen buntu boo xam ne nii lam ko jagleel moom mooy az-zikr, mooy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala. fa mu tàmbalee mu wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru.
mu ne bu fekkee ni wirdu wala zikru muy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala mooy li nga xamee ne moo gën a màgg ci murid bi ci li nga xamee ne war na koo baril loolu moom mooy lim war a sax di ci tudd mooy zikrul ilahi mooy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala moom sëriñ bi wax ne nag xaddu xultu dalika bila israari mu wax ne tudd yàlla sun borom bi nag te di ci sax nag loolu moom kenn ku nekk la war da ko waral di baril te di ca sax daan ne man Seexul Xadim nag wax naa loolu nag te bila israari nag duma ko sekkereel ci wax jooju mooy dama koy wax ci wax joo xam ne nii jëhran lay nekk ngir ñëpp bàyyee ko xel tey nag wala ubaali bi dawil inkaar yi nga xam ne loola it la muy firndeel mooy bàyyiwuma xel ñi nga xamee ne it ay weddikat lañu ci loolu am na ñoo xam ne nii ay weddikat lañu saa su nekk lu doomu aadama bi indi wala sun borom bi sax bu indee mbir danañ ca jéem di ci teg ay weddi di wax naan lii baax na ak lii baaxut sëriñ bi wax ne nag ci tudd yàlla subaa ngoon bëccëg ak di ko bari nag moom loolu moom man Seexul Xadim wax naa ne luñ war di def la te loolu nag bàyyiwuma ci xel ci ki nga xamee ne moom da koy weddi ndax doomu aadama yi sun borom moo leen bindee woon loolu sun borom dafa wax ci alquran ne inna al insana la zalumun kaffar nee na doomu aadama ab tooñkat la waaye ab weddikat la fi mu ne loo ko indil lu bees wala lu mu xamul la muy njëkk def mooy weddi ko lay njëkk def te déedéet waroo def noonu loolu lu mat di bàyyi xel la loolu moo tax nag mu wax ne qad qultu dalika bila israari wala ubali bi dawi l inkaari wa kullu man sa'alani fa lii jawaab qul wala qabla wala tujaadilu ahla alkitab képp ku ma laaj dima laaj naan ma foo ko jëlee wala nangam ak nangam daanaka wax ja nee na du ca bari dalay wax wala tujaadilu ahla alkitaabi rek illa billati hiya ahsan li yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te sun borom bi digaloon ko ci mu war caa dox ci digganteeg ahlul kitaab yi mooy ñi nga xamee ne ñoom ñooy yahudi yi ak masixa yi ci ne booy ji daalanteeg ñoom na nga xool ca ni mu gën a rafetee nga waxtaante coog ñoom waaye mu wax ne nag wa qultu wax naa ne man taraka dikra allahi li dikri gayrihi fa gumrullahi képp koo xam ne nii dafa bàyyi tudd yàlla di tudd keneen ku dul yàlla kooku moom na xam ne moom bàyyi na loo xam ne nii lu yéeme la te it sax manees na ko jàppee nag nit koo xam ne nii moom ku xel mi ñëwut la daanaka koo xam ne nii xel mi ñëwut ndax nit ki naka lay fàttee di tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala wala sax mu di ko muy jéem a tudd keneen koo xam ne nii sun borom bi moo ko bind mu di ko jéem a tudd te di ko jéem a melaleeg yàlla sun borom bi tabaraka wa taala mu wax ne yii yëpp nag nit ki lu mu war a bàyyee xel la bu baax a baax a baax kon nit ki war nay fexe bay bàyyee xel ci di jël turu yàlla yi di ko tudd suba ak ngoon te it nag nu mu ko gën a bari lee ci temps loolu moom mooy li gën loolu mooy li gën mu wax ne nag boo demee ci wirdu yi mu wax ne nag nit ki mbooleem wirdu woo xool ba ni wii baax na nga tànn ko loolee na nga xam ne nag wirdu la woo xam ne nii war nga ko wéyale ndax moom xàmmee wut wépp wirdu wu jëm ca yàlla sun borom bi rek moom sëriñ bi moom xàmmee wu ko fa kullu wirdin yuridu l murida li xadrati llahi wala yaxida fu mu mën a askanoo nag ci ñi nga xamee ne tudd na leen ca ñoom ñëpp kenn ku nekk ca ñoom wirdu wañ la jox ala kulli xaalin ca yàlla la jëm rek kon bu boobaa sëriñ bi day jàppe ne loola moom lu baax la looloo tax sax muy wax ne ñun murid yi waruñoo am sañ-sañub di noonoo képp koo xam ne nii day wax ci gimiñam laa ilaha illa allah fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu wax ne bu leen noonoo kenn ci ñun wala kenn koo xam ne nii gis ngeen ko muy wax laa ilaha illa allahu waruñu koo noonoo kon loolu nag mbokk yi lu mat di bàyyee xel la mooy laa yaani ci ne man bi ma yor rek moo gën a baax wala mooy bi baax force sama moroom bi mu yor baaxut loola it lu mat a daw la wala luñ mat a dawale la bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi nag bi mu ko waxee ba pare it da koo jëfe ci ay jëfin yu baree bari ndax boo xoolee moom ci jëmmi boppam ak dundam dafa wax ne da koo xaaj ko ci juróom-benn ci ay xaaj yoo xam ne nii dafa wax ne salaatu sitta bi madda'i sitta taatihi batta ma tisaay wax ne xaaj naa ko ñaari xaaj
xaaj bu njëkk bi dama koy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama beneen xaaj bi ci des ma di ko julli ci moom. kon yooyu nag ay mbir la yoo xam ne ni sun borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko soññu wala moo ñu digal ñi di ko def moo ñu digal ñi di ko def te di ko bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. waaye tamit nag mu yar ci nag murid yi wax nañ ne fii ci sancub Tuubaa bu njëkk bi sëriñ bi radiyallahu anhu ñi nga xamee ne ñoom la fi nekkaloon daan leen yar ci lu mel noonu rek la leen daan yare jamono jooju nga xamee ne xasiida yi ngi daawuñ ko jàng nga xam ne sëriñ bi dana daan fanaan loo ñuy tudd yàlla sun borom bi tabaraka wa taala ba guddi jot ba nga xamee ne gis nañ ne dara yëngatoo tudd teewul ñoom ñuy continuer di ko tudd ba keroog fajar di jot bu fajar jotee ñu daal di dem julli ji ànd ak moom ñëwaat bu ñu xëyee suba lañ daan def nga xamee ne dañ daan ànd ak moom di tuddaat yàlla sun borom bi tabaraka wa taala bu noppi boole ko nag di liggéey nag dem di rooti ji di bàyyeekoo fii di dem ba ngaabu ngir rooti ji ndox te bu ñu ñëwee duñu ñemee naan ca ndox ma buñu ñëwee duñ ñemee naan wala buñu demee ba yegg it duñ ca naan dañuy rootaat ñëw li leen sëriñ bi jox loolu rek moom lañ doon doyloo nga xam ne noonu la daan sëriñ bi yaree te teewut bu guddi jotee sëriñ bi yenn saa yi mu jekki-jekki wax leen ne leen jël leen néeg bii ngeen toxal ko indi ko ci néeg bii ñu daan def noonu di ci góorgóorlu di ci def seen kem kattan ba ni nga xamee ne dem nañ ba toll foo xam ne nii daanaka rek mënees naa wax ni lépp luy bëgg a xew ci adduna lu ne ñoom dañ ko daan xam bu baax a baax a baax te dara warul ko lu dul jaar-jaar yi nga xamee ne fi la leen sëriñ bi jaarale woon te njëkk faa jaarale boppam doog di leen fa jaarale kon nag loolu mbokk yi war nañu xam ci ne yi nag moom wirdu nag boo koy def nag am na aw defin woo xam ne nii ca nga ko war a defe la ca njëkk nag mooy nga laab nit ki buy wirdu war naa fexe nag ba laab ci jëmbi boppam laab ci boppam laab ci yëri yi muy sol laab ci fi muy toogee waruñoo def rek fu mu neex rek wala fu ñu neex rek wala fu mu ñu fekk rek ñu war ko faa def yàlla suñ borom bi tur wi dafa màgg lool dafa tedd ba boo koy wax war ngaa fexe bàyyee xel bu baax a baax ci fi nga koy waxee fan la bari na kuy xëcc dara wala kuy wirdu ci dara te fekk na amu ko te nam koy defee rek moo tax amu ko na muy defee loolee rek moom mooy waral ba tax lim bëgg du ko am loolu nag lu mat a bàyyee xel la mbokk yi boo laabee ci sa bopp it nag li gën moom mooy nag la ngay wax nag nga woyofal ko mooy nga yelu ko doonte sax nag wax ko ca kaw boroom xam-xam yi wuti nañ ci ñenn ñi ne wax gi ci suuf moo gën ñenn ñi ne wax ci kaw gi moo gën kenn ku nekk it la nga wax nga am foo ko teg fu wér a wér ñenn ñi wax ne ñi wax ñi ne dañ ko war di wax ci suuf wax ne kat li gën li tax ñi di ko waxloo ci suuf mooy bu mu bañ a nekk ngistal ndax wax ci kaw gi kat mën naa indi ngistal ñenn ñi de déedéet wax ci kaw gi kat dina indi nag nga fàttali sa moroom ngir moom it mu wax waaye ala kulli xaalin la ca gën nag mooy mu nekk loo xam ne ni ko sëriñ bi waxee woon ci ak digg doomu nga xamee ne da ngay fexe ba la ngay wax moom mu nekk loo xam ne nii kat luy suufe la lu yem ba yow rek nga di ko dégg mu nekk diggante yow ak suñu borom bi tabaraka wa taala bu boobaa xeeti rëy-rëylu wala xeeti wanewu loolu dana ca am loolu du ca am laa bëgg a wax kon nag nit ki war nay fexe kon li ñuy tuddee al ixlaas ci li ngay def nga bàyyee ci xel bu baax a baax mbokk yi nit suñ borom bi benn xol rek la ko def benn xol rek la ko jox munoo xol boobu nag nga boole ci lu baree bari bëgg a wérdu bëgg a seetaan bëgg a def lii bëgg a def lii bëgg a def lii am na ñoo xam ne nii ci lu mel noonu danañ nekk ci mbir di ko def ba sonn ci lool te duñ ca am benn njariñ te loolu moo ko waral mooy niñ coy doxee la niñ coy doxee moo ko yindi damay wérdu waaye téléphone baa ngi fii télé baa ngi nii lii ngi nii len lu nekk ma bëgg caa def samam xel loolu mënta nekk maa jaala allahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi la sun borom bi wax kenn ku nekk ci ñun sun borom bi benn xol la def ci moom xol boobu nag mënoo cee jàpp lu baree bari benn da ngay sellal yàlla sun borom bi yam ca wala ala kulli xaalin nga sellal leneen wala nga nekk ci leneen kon loolu lu mat a bàyyee xel la loo xam ne nii mbokk yi war nañ di ci daw bu baax a baax a baax a baax boo koy def nag ngëneel yu baree bari la lay indil dina la indil ak mucc ci mboolem lépp loo xam ne nii loo xam ne nii sun borom bi tabaraka wa taala ay ñaawteef la yooyu def dina tax sun borom bi tabaraka wa taala di la jéggal lépp mboolem bakkaar yooyu def booy faral di tudd yàlla ak di ko jéggalu dina tax loolee mu dem waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it indi na ci xadis bu am solo boo xam ne nii wax na ne képp koo xam ne day taqoog jéggalu yàlla sun borom bi tabaraka wa taala loolu sun borom bi dina tax mu dindil ko
mboolem ay njàqareem yu mën a yor suñu borom bi da ko koy dindil waaye tamit nag mboolem xat-xat yu mën a nekk suñu borom bi da ko koy dindil ba noppi nag da koy xéewale joo xam ne nii du xam fan la bàyyee ko te loolu suñu borom bi tabaraka wa taala moo ko koy jox xadis la boo xam ne nii abi hurayra moo ko nettali mu wax ne man ladima al istigfar jaala allahu lahu min kulli hammin farja wa min kulli dayqin maxraja wa rizquhu min xaysu la yactasib wala wa yarzuquhu min xaysu la yactasib kon nag loolu rek war naa tax doomu aadama bi ndax fi mu ne laa yuhibbu illa nafsa nit ki moom képp kum la wax ne la dama laa bëgg ku dul boppam dalay nax rek nit ki boppam dong la bëgg ab qaida la boo xam ne nii moom mbooleem xekkam yi dëppoo nañ ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu mas na caa jàngale bu am solo ci njaareem fii ci mbokk mu ñëw amum tudd sëriñ bi ne ko boo yeggee nga tuddee ko ki nga gën a bëgg ci àdduna kooku ba mu demee mu tudd tur wi bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko tudd ngeen ba pare mu ne ko waaw mu ne ko kooku tuddee mu ne ko sama bopp mu laaj ko ne ko lu tax nga tuddee ko sa bopp waaye sax laataam koy laaj sax la sëriñ ba wax ne ko Mbàkke li ma lay bëgg xam gi ma xam ne àdduna ak àllaaxira dinaa ci mucc moo tax ma bëgg la kon ndekete li ma lay bëgg lépp sa bopp rek laa bëgg moo tax ma bëgg la kon nag sëriñ bi ne ko nag tigi loolu rek laa bëggoon a jàngale moo tax doomu aadama bi moom laa yuhibbu illa nafsahu luñ la mën a wax rek nit ki boppam rek la bëgg kon nag loolu war naa tax nag ci yi nga xamee ne mën na laa indil àdduna ak àllaaxira nga am ci tawfiq bu baax a baax nga di ci bàyyee xel bu baax a baax a baax mbokk yi nag am murid nag wirdul maquuz da ko war a jël di ko jëfandikoo suba ak ngoon ci kem kattanam nag ndax ndigalul sëriñ bi la boo xam ne ni dafa wax ne digal naa ci mboolem képp koo xam ne nii dafa aju ci man ku wax ne dafa aju ci man ku ne war na di ko def saa su nekk mbokk yi ki ko jëlut na ko dem jëli ji di ko jëfandikoo suba ak ngoon dina ko dimbale bu baax a baax a baax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh اجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي